صل على محمد سيد العرب والعجاب اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي yéen mbokk yi nga xam ne ñi ànd ñun ci seen site télévision bi di Rafah TV leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu rawatina ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci suñu émission bi ñu tuddee xam say farata waaye nag ñu amaat beneen doxalin bi yees ñu tuddee ko sama ustaas niñ ko doon defee ci suñu jotaay jàll mooy dañoo bëgg a jege askan wi moo tax ñuy dem ci ñoom di leen laaj lu jëm ci seen wàllu diine ngir ñu jéem koo taataan xam ko su ko defee ñi nga xam ne xam nañ ko ñu gën a xam ne xam nañ ko ñu xamul tamit dem gëstu juwaat seen diine ndax suñu borom waxoon ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun te Yonent bi sallallahu waxoon ci hadiis ba daan ne talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi moo tax kon ñu am xalaat ne ngir bëgg gën a jege askan wi émission bi ñuy def muy sama ustaas ñu jaare ko ci seen émission bi ñu tuddee xam say farata kenn ku ne ñu laaj ko ci diineem su ko defee mu tontu ca tey nag suñu question tey mi ngi nekkoon lan mooy sart yi tax nit ki julli war ko ak bu ko julli waree ana yenn sart mooy tax julli gi wér ndax julli mën naa war ci yow te boo jullee julli gi du wér mën ngaa julli gi wér te fekk waru la yooyu nag lañu fas ànd ak suñu maanaam naataango bi muy soxna May Rafah mu dugg ci askan wi ànd ak caméraman bi mu àndaloon ngir laaj askan wi ci seen laaj boobu xam naa kon dañuy ànd ak soxna May Rafah su ko defee waa Rafah yóbbu ñu seetaan élément bi nga xam ne moom la mbokk yi tontu suñu laaj bi ñëwaat insha Allah laaj ci indi ay leeral. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajab. asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan fii seen télévision Rafah TV ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp àq tey nag yéen seen biir émission sama oustaz nag di émission boo xamante ni laaj la ak tontu tey nag laaju bés bi doon na lan mooy tax jullit bi julli war ko ak lan la jullit bi di def ba julleem wér ñaari question yi tey moom lañu indi loon sama cameraman ñu dugg ci biir marché bi laaj askan bi lan moo ci seen xalaat. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajab Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi lan mooy tax jullit bi julli war ko. jullit bi ne day fekk mu mag mu kàllaf rek su dee góor wala bu jigéen julli war na ko fekkee jigéen na bu laabee lay julli bu laabut du mën a julli waaw. yan sart mooy tax julli gi wér. julli gi mooy première na jàpp ba pare fas yéene door a julli te jublu xibla te tari faatiha ak saar loolu mooy tax julli gi mat mën a julli. julli day suñ borom moo ko digal moo tax mu war ko julleem wér sart yi ni si jàngale rek lay def ndax bu ci bàyyee benn rek julleem dootu wér yiñ ko sart julli liñ ko dig ba ci jëkk de yéene la ci julli ginnaaw boo jàppee njàpp mu sell ba waajal julli nga yéene waa def kàbbarub armal daal di jàng saaru Fatiha ak ba nga ci war a teg ak ya ca des yëpp nga mottali ko. képp koo xam ne doo Baay Faal nga di julli di wax asadu an laa ilaaha illallaah asadu Muhammad rasulullah war ngay julli waaw wax dëgg yàlla julli moom koo xam ne aslamtu nafsi war na la war ngaa julli ji ab yéefar nag bokkut ak julli wax dëgg yàlla waaye ñun ay julli leen Tuubaa lan ni dëkk fi leen juddoo fi leen yaroot fi leen
dañuy julli ji bu sëñ bi santaane ñu dem ci ndigal li bu julli jotee ñu dem julli. lan mooy tax julli gi wér. julli gi moom mooy xool sart yi ñi sëñ bi digalee rek nga nekk ca ak li julli yi dégle soo ca nekkee wàccoo ko waaw sart yi moom mooy loolu sart yi moom mooy ndigalal sëñ bi def ndigal bàyyi tere. waaw baax na jaajëf. ki julli war de mooy ki nga xam ne maanaam ab jullit la ba pare ànd akum xelam te doon mu kallaf maanaam ñooñ de mooy ñi nga xam ne maanaam moom julli war na leen ki nga xam ne ab jullit la ba pare doon ab jullit ki nga xam ne ab jullit la ba pare mat mu kallaf ba noppi ànd akum xelam ñett ñooñu daal mooy ñi nga xam ne julli war na leen. lan moo tax julli wér. lan mooy tax julli wér waaw lii tax julli wér de mooy maanaam julli ci waxtu julli ci waxtu julli loolu moom mooy tax li julli wér maanaam boo defee sart yi ba pare jàpp ba sell jubli xibla julli ci waxtu. macha allah am na solo. mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal tey lii lañ leen indiloon ci seen biir émission sama oustaz. allahumma salli ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam. allahumma salli ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam. alhamdulilahi rabbil alamin kon mbokk yi ñëpp ñoo gisandoo ci reportage moom solo boobu nga xam ne soxna May Rafa moom la def seetaan nañ li nga xam ne moom la mbokk yi wax ci laaj bi am nañu tontu yu bëree bëri ay jàmmaar lañ macha allah li day wane kat ñu wax di yàlla nit ñi seen diine ñor na leen waaye ngir pour gën a dolli ak leeral rek bu dee ci liñ tuddee julli suñ boroom da ko wutal liñ tuddee maanaam ay charte yonent bi alayhi salaam jàngale ko charte yi nag ba nga xam ne dañ ko séddale ci ñaar ba ñett dañ ko séddale ci li ñu tuddee charte lu jub mooy tax charte yi tax julli gi war la wala ñu tuddee charte sixa charte yi tax maanaam julli gi wér soo ko defee léegi ñu koy boole di ko tuddee charte lu jub a sixa loolu nag ngir tënkal la ko mu gàtt mu leer ci yow moo di ne lii tax julli war nit ki bi ci njëkk mooy na nekk maanaam mu kàllaf bu dee góor la bu xasee nekk mu kàllaf rek su boobaa julli da koy daal di war te nag màndargay mu kàllaf ci góor xam nañ ko ci at yi war a am bu demee maanaam ba gis maanaam janaaba dem ba xam ne moom war naa mën a denc soxna mën na góor foofu la koy waree bu dee jigéen ni ko xamee lépp ci moom bu gisee maanaam réglam mooy mbaaxam kooku maanaam mu kàllaf la kon mu kàllaf kon bu dee julli kon a jàpp ne kon boobaa julli da koy daal di war bi ki topp mooy ngir julli war la na fekk julli gi dara loo xam ne da la koy tey def loo xam ne da koy forcer bañ la ko def misaal tey koo xam ne dañ koo jàppoon wala ñu tëjoon ko ci kaso ñooña tee ko julli wala amul fu mu julli ci kaso ba kon bàyyi kooku moom julli da koy daal di wàcc kon julli moom du nekk loo xam ne dañ lay forcer mukk ci la ne faaw maanaam nga bañ ko def kon jàpp tëj ko ci kaso nga xam ne amul fu mu julli ci kaso ba kon boobaa kon boobu kooku moom julli maanaam waru ko kon ñaar yooyu kon lañuy séddale li tax maanaam julli daal lay war lii tax nag julli gi wér bokk na ci bi ci njëkk mooy yow mi julli faaw nga nekk ab jullit ndax bu dee moom julli suñ boroom da ko waral ci ñëpp waaye li tax mu wér moom faaw nga nekk ab jullit ndax ab yéefar julli war na ko de waaye nag li tax julli ga du bu jullee julli ga wérut mooy dafa nekkul ab jullit ndax fi sukkandikoo ne julli war na ko bu dee ci masu Maalik mooy suñu borom ci aaya ba waxee ne maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallina wa lam naku nutimul miskina moo tax kon ci liñ sukkandikoo ne kat li cosaan mooy ne suñu borom waraloon na ci yéefari julli waaye nag ngir maanaam julli ga mën a wér kon faaw kon na nga nekk jullit kon julli mën na laa war te boo ko defee du la wér kon ki nga xam ne kon ab yéefar la julli war na ko ci cosaan waaye nag bu jullee julli gi wérut ndax maanaam nekkatu jullit kon daal li tax maanaam julli gi mën a wér faaw nga nekk ab jullit bi ki topp mooy tamit
maanaam faaw tamit da ngay nekk mukallaf mooy tax julli gi maanaam wér. moo tax kon gone xale boo xam ne nii mësoor agut kooku bu jullee julli ga mën naa wér waaye waru ko. xale bi nga xam ne dafa nekk maanaam gone moo xam góor la wala muy jigéen kooka julli gi maanaam julli gi muy julli man war na ko waaye nag bu jullee julli ga wérut misaal tey mën naa dem jàpp julli tisbaar takkusaan waaye loolu julli ga wérut dégg nga ndax maanaam li tax maanaam mu wér faaw mu nekk mu kàllaf. bi ki topp mooy li tax maanaam julli gi mën a wér boo ko defee faaw nga ànd akom xel mooy sago. kon ki nga xam ne suñu borom dafa dogal mu nekk ku ab dof kooku moom julli war na ko cosaan waaye nag fi mu ne bu jullee julli gu wérut ndax lan xelim ñàkk tax. ak ki ci topp mooy koo xam ne dafa sàggan wala kuy nelaw ñoom ñaar julli ga maanaam buñ jullee julli ga wérut donte war na leen waaye nag nelaw li moom moo nekk ngànt ak maanaam jëmmi sàggan gi. te yooyu ma wax ñett yooyu yonent bi da ko tënk ci xadis boo xam ne Seydina Aliou moo ko nettali. mu wax ne yonent bi nee na suñ borom dina yëkkati xel mi gi bind ay jëf ci ñett mooy ki nga xam ne dafa nekk maanaam gone ba keroog muy nekk mu kàllaf ak ki dof ba keroog muy wér ak ki nelaw ba keroog muy yeewu kon ñett ñi donte cosaan julli war na leen waaye buñ jullee seen julli tamit wérut. bi ki topp mooy julli tamit ngir maanaam faw mu wér ci yow faw la ñuy tuddee buluuxu daawa day am mooy faw wooteeb lislaam day as maanaam as ci mu ci yow wala foog fi nga dëkkee moo tax dañu wax ci misaal tey ñoo xam ne ñu ngi dund ci àdduna waaye wooteeb lislaam àggut ci ñoom ko ñooñu julli gi buñ jullee julli gi wérut waaye loolu dañu wax ne jamono ji daanaka maanaam amatut ndax yonent bi la waxoon ci hadiis ba daan ne jëmmi jamono dina ñëw lislaam dugg ci dëkk fépp comme ni nga xam ne noonu la ker di duggee maanaam ci àdduna bi moo tax kon daanaka àtte boobu moom maanaam léegi bëritut xanaa ñi nga xam ne ñooy dëkk ci àll ci dëkk yi nga xam ne xëy na ñoom lislaam tasaaroo fa benn ñoom tamit ñu dëkk ci ay xeer wala foo xam ne duñ tax nit ñi xëy na ñoom loolu mën naa gaar ci ñoom kon daal bokk na ci day tax sart yi tax julli gi soo ko defee mu wér ci yow moo dina kon li ñu tuddee bu loo ko tax bi day am waaye tamit bokk na ci sart yi tax julli gi mën a wér mooy faaw nga laab mënut a ñàkk bu fekkee jàppala war nga jàpp bu fekkee sangu janaaba la war nga daal di sangu janaaba bu fekkee tiim moo la war tamit nga daal di tiim ndax yéen ci xadis ba daa daan ne yàlla suñu borom du nangu julli kenn ci yéen bu fekkee dafa toj la te maanaam te laabaatut moo tax kon maanaam faaw kon nit ki day ma laab moo xam dafa war a jàpp ko mu jàpp wala sangu janaaba ko mu sangu janaaba wala sax tiim moo ko war mu daal di tiim bi ki topp ma li ñu tuddee du xool waxtu kon faaw nga julli ci waxtu wi kon waxtu julli day jot nga daal di julli kon ku julli woo misaal tey ci waxtu wi ñu toll nii tey ku julli woon tisbaar sa julli du wér ndax maanaam waxtu tisbaar jotagut ndax daa bokk sarti maanaam julli war faaw waxtu wi maanaam day daal di jot loolu bokk na ci ba tey bokk na sart yi mooy li ñu tuddee nga daal di sutaal say awra benn awra moom ci góor ni ko xamee di tàmbalee ci jumba xam ba ci bëti moom loolu mooy ay awra daa am ñaari awra yoo xam ne nii maanaam sàng ko dafa war lool nga xam ne bu feeñ sa julli day yàqu mooy li tàmbalee sa jumbax ba foofu moom soo julli bu dee maanaam góor nga jàppal ne kon sa julli ko du baax kon bokk na sart yi kon mooy nga soo awra boo jigéen ay awraam moom li ñu doxoon ci xadis ba rek nee na jigéen lépp awraam la ba mu des xar kanamam ak ay tenqoom ak tànk maanaam ay ndëggoom kon yooyu tamit da bokk na ci maanaam sart yi tax maanaam julli gi mën a wér bi ki topp mooy tamit ci sart yi mooy faaw nga jublu xibla mooy booy julli da ngay jublu xibla moo tax dañuy wax ne fekkee da nga doon julli mooy xibla soo ko fàttalikoo te waxtu wi yàggut da ngay baamuwaat julli gi kon sart yi bokk na ci nga xam ne mooy tax maanaam julli gi maanaam mën a wér muy li ñu tuddee jublu maanaam xibla kon daal sart yu julli ñaar la sart yi tax mu war ak sart yi tax mu wér ni ma ko teqalee sànq soo ko dégloo baax a baax dina gën a leeraat ci yow moom nag dafa nekk loo xam ne julli bi benn da ko war a bàyyi xel baax a baax ndax fi mu ne gone gu ndaw sànq ni ma ko waxee fi mu ne ñu bëree bëri dañuy gis gone jàpp ne julli da ko war déedéet julli waru ko de ndax bu jullee tamit julli ga du wér war na ko waaye bu jullee julli ga du wér
waaye teew na dañoo sopp ci xale boo xam ne dafa nekk maanaam ndaw nekkul mu kàllaf na ko yonent bi waxee ci hadiis ba na nga koy jéem a digal julli su ko defee mu koy tàmm bu demee nag ba dugg ci fukki at ak ñaaram ba jëm ci wàllu kàllafe boobaa léegi nag su ko deful nag nga xaw ko caasonal su ko defee su ko màggaale moom léegi day tàmm julli ndax julli mboolem xeeti jaamu yàlla lépp moo ci gën moo tax kon mbokk yi lii ma nekkoon te suñu laaju tey ñu ngi sant maanaam mbokk yi nga xam ne tontu nañ ci laaj bi ak kenn ku ne na nga ko déggee waaye daal ni ñu ko leerale mooy li nga xam ne moom la Massoub Mari sukkandiku ñu sant tamit soxna May Rafa mi nga xam ne moom la ànduloon ci émission bi di sant ñi sa ñëpp tamit di fàttali tamit numéro bi képp koo xam ne am nga laaj boo bëgg a yónnee tamit te mën nañ ko ci tontuwaale donte sax ñu ñaa ngi laaj waaye xëy na laaj ñoom dañu koy laaj ñu tontu leen ko waaye tamit ku bëgg tamit la ñu tontu la sa laaj ci altine yi mën ngaa bàyyi ba dimanche boo ko yónnee incha allah ñu bu jotee ñun bu ñëwee ci plateau bi nañ ko maanaam jàllale kon ñu ngi jégalu ñëpp kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. allahumma salli ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam. allahumma salli ala muhammadin sayyidul arabi